tey rek mbokku internet yu génnaguñu fi nga xamante ni mooy CM Khombole ñu gis la première adjointe mu feggoo ak kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci CM bu Khombole ak la troisième adjointe Henriette Fara Ndaw mais ñu seen ko si ki nga xam mooy soxna Juma bokk ci comité de gestion bi ñu war a procéder si lu am solo muy gunge boo xam ne at mu jot examen yu jot mairie bu Khombole day yëkkati ndimbal jox ko ñi nga xamante ni ñooy yayoo toggal ñi nga xam ñooy examinateurs yi xam naa rek kon madame le maire nga def remise symbolique bi ñu daal di jàkkaarloo ak soxna Juma ngir baat ak tontu ci li nga xam mooy jëf bi ngeen jëf nii muy lu am solo macha allah. muy lu am solo bëgguñu woon xam naa ni ma wane enveloppe mais faaw ma wane ko duma ko ubbi nag mais mi ngi noonu madame Juma nga dellu si waat ci yow la kan ban ndomba tànk nga am fi nga xamante ni mooy ci CM Khombole. yëkkatil baat bi tuuti tey ñu jooxal la li nga xam ni mooy enveloppe bi ndax yàgg nañ koy def wala tey la am. Khombole et environ la ko defee kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu école bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax yombul ngay jël sa di jël di ko def njabootam la koy defal yal na ko yàlla fay bu tey rek da ko def. kon xam naa ay kàddu rek nga ñaaxaat bu baax ñi nga xamante ni ñooy aussi élèves yi tey di seen premier jour ci BFM bi ñaanal leen ay kàddu sa njaboot lañ. xale yi du ma noppee di leen ñaax nee naa leen nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax fi ñu toll tey ci classe d'examen tey du ñoom ñooy def seen waajur yi ñooy def ndax seen waajur yi kenn ku ci nekk sa xel ci njaboot bi te am naa yaakaar bu wér njaboot bi incha allah ñu ngi gën a góorgóorlu bu baax ñu noppee di leen ñooñu mooy ba ci cëppaandaw bi may laa leen ñu leen doon wax ñu leen doon tàggat ci école bi il faut ngeen gën a jàppale tey ñu defal leen xam ne ñoo ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy nag soxna Juma gis nga li nga xamante ni mooy ndimbal loolu jógee ci mairie bu Khombole ñu jox leen ko ngir ñu mën a gunge ñi nga xamante ni ñooy examinateurs yi ngir ñu mën a xewlu ci wàllu berndeel leen ak yu demee noonu di la xamante ni nag tàmm nañ koo def kon ñu leen di jaajëfal yéen mbokku internet yi mais di jaajëfal aussi ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci CM Khombole di liggéey bu am solo bi mooy gunge gune yi ci examen bi wante di jaajëfal la municipalité de Khombole ci li nga xamante ni mooy ndimbal li muy indil kon ba ci kanam incha